Mohamed Sambou grand mouvement la relève xam nga dañuy faral dégg mouvement nangam sangam mouvement nangam sangam mais lu tax grand mouvement la relève grand mouvement. waaw mouvement bi kay moo tudd mouvement la relève rek lu tax ngeen bëgg insister ci grand bi. waaw loolu nag da nga may ma ñëwaat ci li tax ñu def grand. oui. ndax ay jamono ba ñuy créer mouvement bi. xamoon nañ ni dinañ toll jimi jamono. mu nekk loo xam ne lu xew. maanaam ci wàllu anticipation bu ñu nee mouvement la relève kese. mu am ñu jóg ne ñoom dañu gis seen bopp ci la relève wala bokk ñoom ñu créer ay mouvement wala organisation la relève mën nañ bañ a bokk li nga xamante ne ni kenn ku ci nekk ak sa yoon. moo tax ñu tënk ñu ne ñun du ñu def mouvement kese mais dañ ciy boole grand parce que grand boobu mooy ëmb li nga xamante ne ni mooy. Esprit relève doxalinu relève ak ambition relève. esprit relève doxalinu relève ak ambition relève lan la. waaw ambition bi damay commencer par objectif yi. boo xoolee objectif yi moo doon lan c'est pour ñu mën a rassembler ressources humaines yi nekk fii ci Sénégal. ak ci diaspora bi pour lan pour ñu indi benn approche pragmatique ak concrète et loolu yëpp. ñu koy def ci loo xam ne dañ koy woowe modèle maanaam modèle ñun bu ñuy proposer moom mooy un leadership remarquable leadership boo xam ne c'est éclaté ndax jàpp nañ ni yàqu-yàqu yi bëri na Sénégal ba nga xam ne du benn nit moo ko mën a incarner du benn organisation moo ko mën a incarner mais ay association d'organisation de mouvement wala de parti ñu bokk la même vision la même ambition ñoom ñooy mën a doxal loolu yu ñu paree ci loolu ñu ne lan lañu war a def parce que mouvement boo ko yoree di nga am ambition c'est vrai di nga am vision waaye ñu xool lan moo mën a indi doole pour que changement mën a am ñu ne ñun suñu cible c'est la jeunesse. tey boo xoolee Sénégal ak Afrique jeunes yi fi gën a bëri leneen li moom mooy les femmes ñi nga xamante ni tey Sénégal tey ku xool dëkk bi ni muy doxee xam ne. femmes yi ñu ngi ciy contribuer même bu fekkee dañu nekk ci seen secteur informel bi ñu ngi ciy contribuer ak ci lu am solo et troisième bu ñu koy tëjee ci cible bi moom mooy diaspora ndax diaspora donte néew nañu waaye seen participation sur le plan économique dem na ba ëpp plus de 1200 milliards donc bu ñu nee ñun cible bi loolu la ñu ne déedéet des na orientation bi orientation bi mooy lan mooy ci fan la ñu war a mën a jaar pour que ñu mën a sukkali réew mi mooy entrepreneuriat ak lu ñuy wooyee industrie ak entreprise ndax ñun ci loolu la ñuy yëngu ci entrepreneuriat la ñuy yëngu ak ci entreprise yi depuis plus de 15 ans loolu la ñu xam moom mooy suñu métier te moom mooy suñuy xalaat yi nga xam ne yore nañ ko yëpp ak réflexion ak stratégie yi nga xamante ne teg nañ ko loolu moom mooy li nga xamante ne ni moom moo waral ñu créer le grand mouvement la relève. alors ngeen am ay axes. yi nga xamante ni yéen daf leen soxal alors si yooyu la axe su ma jumulee 16 la n'est-ce pas 16 axes. waaw wala xoolaat ngeen ko. xam nga ñun dañu nekk di waaw dañu nekk comme ni mu koy waxee saa su ne programme bu dynamique la. mën na évoluer. voilà dañu commencer sur 16 axes. oui mais ba ñu duggee ci terrain bi dem waxtaan ak population yi. gis ni am na ci axe yoo xamante ne ni dañ ko ci war a toftal. ndax muy yan axe moom mooy axe bi nga xamante ne ni compétitivité. loolu bu ñu dugalee tey bu ñuy ñëwaat ci axe yooyu ñu tënk ko ci pôle déjà ndax ñetti pôle ñun la ñu wax mooy pôlu capital humain moom mooy 6 axes pôlu réforme di 6 axes pôle de développement di 6 axes et ñaari axes yu ñu ci dolli. maanaam foncier bi réforme foncière ak lu ñu wooyee compétitivité pour ñu mën a woo investisseurs yi pour que ñoom ñu mën a ñoo participer wala boo créer ay entreprises fii ci biir Sénégal. gën a dooleel secteur privé oui ma bàyyi la nga àggale. waaw su ma ñëwee peut-être xëy na nga may ma tuuti ma tënk rek. ci wàllu programme bi pôle yi nga xamante ne ni ñun dañu jàpp ni mooy lu indispensable la pour que réew mi mën a jëm kanam. bu ñu nee capital humain lu tax parce que dañ jàpp ni àddina bi lépp dafa war a nekk au centre de l'individu ndax boo yoree réew nit ki nekk ci réew moom gisu ci boppam politique boo mënti def du ko comprendre du ko accepter
te du ko mën a topp mu aju ci lépp luy santé ak liens sociaux éducation culture sport ak ressources humaines 6 axes yooyu noonu bu fekkee ni dooleel nga nit ki ba moom mu matalee ko maanaam bu feebaree mën a faju mën a am logement mën a am éducation mën a tàggat yaramam mën a aussi profiter ci lépp luy activité culturelle ñaareelu pôle bi moom mooy pôle de développement pôle de réforme pôle de réforme donc pour réforme yi boo xoolee dafay laal lépp luy institution transport compétitivité wax naa ko sànq sécurité ak défense et puis réforme foncière ñetteelu pôle bi moom mooy pôle de développement mooy bu ñu gën a soxal moom mooy lépp luy entrepreneuriat entreprise lépp luy finance fiscalité urbanisme méthode de management yu bees yi xew ci jamono ak industrialisation nag mu ngi ci biir. industrialisation moom mooy ci wàllu entrepreneuriat ak entreprise yi. très bien waaw boobu léegi yan pexe ngeen ci am. waaw loolu seen vision. loolu suñu vision mooy ci biir entreprise yi benn bi moom mooy sur le plan entrepreneurial ñu alléger faciliter lourdeur administrative ndax entrepreneurs yi sonn nañ trop. ci procédure yi. ci procédure yi non seulement ci procédure ak lenteur yi. oui te loolu yëpp encore une fois dafay nekk ay charges pour l'État. dafay nekk ay charges aussi pour l'entrepreneur. ñetteel bi moom mooy li nga xamante ne ni en terme de lépp luy secteur informel. parce que ñun dañu ne réew boo xoolee taux d'employabilité li ko yor mooy liggéey yi nga xamante ne ni moom mooy liggéeyu artisanat. salon de coiffure yi tailleur yi agriculture yi ñooñu la ñu war a encadrer formaliser leen jox leen jumtukaay yoo xamante ne ni dinañ mën a enregistrer seeni structure ba pare permettre leen employeurs yi ñoom ñu mën a fay seeni ay employés. très bien alors wàllum réforme xam nga nee ngeen da ngeen di xoolaat bu baax a baax lépp lu jëm ci wàllum réforme des réformes en profondeur alors ñu jël si laataa may ñëw si institution yi réforme foncière bi nga xamante ni yéen da ngeen bëgg mu am ay soppite fan ngeen fas yéene teg seen tànk alors lan moo fi nekk li nga xamante ni ci wàllum foncier yéen neexu leen da ngeen jàpp ni du yoon naam sax am na ay jéego yu fi état wu Sénégal jotoon def ak commission nationale bi ñu doon dénk wàllum réforme foncière ba léegi mbirum foncier coow la ci réew mi gis nañ sax même yéen dëkk yi tamit yéen jàppandi ci am yéen waa grand mouvement la relève lan mooy seen gis-gis ban gis-gis ngeen am ci wàllum réforme foncière. waaw ci réforme foncière ñun liñ ci bëgg am na sax loo xam ne ni comme ni nga ko waxee état bi def na ci ay jéego. mooy contenu local yi nga xamante ne ñun am nañ ko dafa am zone yoo xam ne ñun dañ ko war a réserver pour le Sénégal. ah bon waaw muy yan zone. mais zone yi nga xamante ni lu toll ni par exemple Léopold Sédar Senghor zone yi nga xamante ni moom mooy zone côtière yi dañu gis ni nit ñi dañuy tabax fu nekk. donc Léopold Sédar Senghor fan nga bëgg wax exactement. mooy ancien Léopold Sédar Senghor wala aéroport. aéroport bi ci très boppam bien. xam nga gis ngeen coow bi ci juboon fan yee passé ci ñin ñu ko jox ak yooyu. donc dëkk pour mu am souveraineté dafa am espace yoo xamante ni individu yi waruñu ci am place. mais foofu lay gis nañ ñu fay tabax de. waaw mais même loolu sax temps yii invité woon naa fi koo xamante ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum transport aérien Alassane Ndoye jiite syndicat foofule mu ni même zone de crash bi léegi ñaanuñ ko yàlla sax mais zone de crash bi lu si bëri dañ ko tabax maanaam zone de crash bi bëreetul foofu. waaw mais loolu moom mooy da nga may fekk si rek ci lu ma nekk di wax. oui donc dafa am dëkk du fu nekk ngay joxe pour que ñu tabax ko ak lu mu mënti jar. waaw te boo xoolee du laal réforme foncière kese dafay laalaale aussi tout ce qui est environnement dafay laalaale aussi li nga xamante ni conditions yi nga xamante ni dëkkuwaay nit ñi ñoom lu ñu fay nekkee. donc ñun lu ñuy wax moom mooy lépp loo xamante ne yenn place stratégique yi yooyu dañ koy préserver. comme fan aéroport. aéroport yi ci zone ak fan. ci zone côtière yi. zone côtière yi ak zone touristique yi. donc yooyu mooy yi nga xamante ne ni yu ñuy ciblé la indi ci ay coppite yoo xam ne ni nañ permettre de kenn du ko laal beneen bi mooy gis nañ ne aussi ni ci yenn domaines yi étranger yi donte Sénégal dañu wax ni ouverture la waaye ñun jàpp nañ ni war nañ gën a mën a ubbeeku pour que ñu mën a promouvoir
ñi nga xam ne ni tey bëgg nañu investir. ñi nekk ci diaspora bi ñu jox leen zone yoo xamante ne ni war nañu mën a tabax foofu noonu et leneen li moom mooy entreprise yi nga xamante ne ni tey ñoom bëgg nañ ñëw fii ñoom bu ñu amee ay hectares yu ñu soxla pour mën a def ay entreprise wala ay usines wala ay industrie ñoom ñu mën ko sécuriser de telle sorte que du doon loo xamante ne ni état bi donte da leen di jox bàyyi waaye dina ci am sénégalais yoo xamante ni ñoom dinañ ci aussi bokk pour ñu mën a gën a gis seen bopp ci maanaam bu ñu ko bàyyil étranger yi à tout prix. très bien alors institution yi nag yan réforme nga yaakaar ni mooy réforme yu gën. bon institution yi xam nga tey bu ñu nee séparation de pouvoir. ak régime présidentiel bi nga xam ne ni moom moo fi nekk ci nu ñuy nommer magistrat yi. loolu yëpp ñu dañ ci bëgg a dindi loxo président de la république. ah bon waaw moom mooy président de la république waratul siéger waratul nekk président du conseil supérieur de la magistrature. waaw loolu ñun jàpp nañ ni moom moo indi jixi jaax ci lépp luy justice ci jamono ji même bu justice bi di doxee di tëddee njaaxaanay sax opposition du ñu jàpp ni lii. mi ngi dox comme ni mu waree donc ñun loolu lu ñu bëgg dindi la. kon da nga jàpp ni dañ ko war a élargir. ay universitaires dugg ci société civile intellectuelle ñoom ñëpp ñu bokk ci conseil supérieur de la magistrature. gis nga Malick. àddina bi dara compliqué wul. nit ki fu mu nekk ak li mu yelloo da nga ko koy bàyyil bu ñu nee justice pour lépp pour kooru justice bi la maanaam juge yeeg magistrat yeeg ñoom la ñu war a jagleel pour que ñoom seen biir ñu mën a am kuréel boo xamante ne dinañ ko mën a doxal du ñàkk nag mu am kilifa. mu am kilifa boo xamante ni mooy nekk ministre de la justice waaye ki nga xamante ne moom mooy président de la république je pense que am na leneen lu mu war a mën a dox lu dul di chapeauter loolu yëpp. même sax su ko chapeauter wul xam nga. mi garde des Sceaux ministre de la justice moom mooy vice-président du conseil supérieur de la magistrature. mais même sax su fa président nekkul mais président mën na ko di jox ay instructions wala di ko wax yi nga xamante ni moom su ko defee moom mu def ko. est-ce que loolu tamit yéen réforme bi ngeen bëgg loolu dina indi solution bi Mohamed Samb. waaw dina indi solution bi parce que. ci même su fa siégé wul tamit mën na nekk fële xam nga boo jëlee doole bi. doole bi yëpp jox ko ministre de la justice ci lay poser problème. ci lay poser problème oui. voilà mais bu fekkee da ngay indi contre-pouvoir ci nomination yi nga xamante ne ni moom dogalam kese. du doon loo xamante ne ni moom la ñuy valider donc loolu moom mooy indi équilibre ci doxalin bi en fait. très bien alors Mohamed Samb lu ñu desee ci ay civil yi bëreewul alors nga nekk jeune leader macha allah jamono ji ñu gis ni yenn ndaw yi ñoom ñu ngi jël gaal gi di dem bitim réew ñu ni seen yaakaar dafa tas ñoom ñu jàpp ni pour ñu tekki foog ñu dem bitim réew Espagne Italie ak ñoom seen alors yow lan mooy sa vision ci wàllum emploi des jeunes ba ndaw yooyu mën a toog ci réew mi daan fi seen doole. junj naa ko sànq ci suñu politique de développement. gis nga Malick dañu nekk ci dëkk boo xam ne tey ñii ngi naan 95% ñi nekk ci économie bi ñi ngi ci secteur informel ñi ngi naan 99%. ñun jàpp nañ ni bu ñu liggéeyee ci formalisation standardisation normalisation structure yi nga xam ne tey ñoom la ñu gis. mooy groupement de famille moom mooy artisan yi moom mooy ñi nekk ci atelier yi moom mooy ñi nga xamante ne ni en tout cas ñi ngi ci économie bi ñooñu bu ñu leen formaliser suñu objectif moom mooy ñu wàccee ko ba 80%. bu ñu wàccee secteur informel bi ba 80% mun nañu am au moins 1,6 million d'emplois ci li nga xam ndaw yi duñ jël ci gaal. waxuma duñu jël ci gaal bi waaye seen xel dina nekk ci leneen lu dul jël ci gaal yi dafa am benn fléau boo xam ne dama ci bëggoon ñëw tuuti. oui moom mooy tey situation bi nga xamante ni moom moo nekk jakartamaan yi. oui jakartamaan yi boo xoolee tey ci chiffre ñu yor mat nañ plus de 300,000 au Sénégal lu waral loolu. te gisuñu ci ba tey état encadré ko. def ci liggéey boo xam ne dina mën a am une protection dafa nekk liggéey bu dox dafa nekk jeunes yi tey nga xam ne ni dañu bëgg source de revenu. gis nañ ni revenu bu gaaw la dina dem ba peut-être benn 10,000 voire 15,000 de versement par jour mais boo defee une comparaison entre jakartamaan yi lu ñuy indi par jour ñoom lu ñuy gagner ak situation bi nga xamante ne moom le niveau du salaire toll
au Sénégal le niveau du salaire minimum ci 65 000 ci 70 000 mën nañu wax 70 000 francs CFA par mois. Imaginez koo xam ne mi ngi def Jakarta di gagner 70 000 par jour par semaine. par semaine. kii di gagner 70 000 par mois looloo tax fléau bi phénomène bi di gën a yokk réponse yu ñu ciy xaar. moom mooy au niveau des solutions ñu war a mën a proposer mooy ñu niveler salaire yi ndax mënoo di bàyyi situation boo xamante ne nii ñii war a dem liggéey di fayee ko 70 000 par mois. ñii mën ci am 70 000 par semaine donc il faut que mu am une politique de diversification. politique de niveler salaire yi maanaam dafa am benn écart bu si am. dafa am écart bu jéggi dayoo et looloo tax tey kenn ku nekk bu ñu continuer nii fii ak 10 ans tey ñu ngi ci 300 000 fii ak 10 ans mën nañu am 3 millions. fan lañ jëm bu boobaa. te beneen bi moom mooy non seulement source de revenu yi baax na ñu koy def baax na waaye luñ ci seetlu fan yi mooy niveau de sécurité bi accident yi ci am yëpp. donc loolu dafay indiwaat encore une fois responsabilité état pour que moom mu mën a sécuriser ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci domaine d'activité boobu. oui mais xale yi aussi ñi leen di proposer yeneen solution yu dul yoo xamante ne ni c'est pour uniquement def Jakarta parce que ñoom liñ ci jublu du dara lu dul autre solution. autre revenu ñun luñ ci wax moom mooy il faut que mu am une politique de diversification. ak lan maanaam foofu nga tolloon. maanaam tey boo xoolee sénégalais yu bëri am nañu seen i projet ci création d'entreprise ci création d'usine ci création de fabrique. mais ñooñu amuñu fu ñu mën a dem pour déposer seeni ay projets. mais pourtant am na si ñoo xamante ni ay DER ñu leen di jàppale ak ñoom seen ay 3FPT ANPEJ ak ñoom. waaw mais ñoom ñoo xamante ni accompagner nañ leen ba ñu réussir seen ay projets. mënuñu absorber. oui mënuñu absorber la demande nationale gis nga institut yooyu ñuy wax noonu yëpp ñu ngi def liggéey c'est vrai mais demande bi toll na foo xam ne tant que defuñu lu ñuy wax une déconcentration duñu mën a amplifier. entreprise yi wala industrie yi nga xamante ne ni moom la ñu war a créer. déconcentration moom mooy lan Sénégal am na 14 régions gouverneurs yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk ak préfet yi budget yi ñu yore budget administratif kese la budget de fonctionnement kese la waroon nañ leen mën a jox ay budget yoo xam ne dina leen mën a permettre ñu participer au développement maanaam région bu ci nekk nga xayma jox ko budget boo xam ne au niveau de leur localité di nga permettre ñi fa dëkk di soumettre ay projets ba pare mën a créer ay entreprises mën a créer ay fabriques fii au niveau national comme au niveau international. Mohamed man lay gërëm baax di la sant la ngay jeexalee simili yi jeex na. waaw di leen jaajëfal bu baax a baax. di wax rek ni le grand mouvement La Relève ñu ngi ci terrain bi di liggéey di tàllal loxo sénégalais yépp di leen wax ni l'espoir est permis. l'espoir est permis ba kan février 2024. waaw février mais loolu tamit wax goo leen si lu leer ba léegi de. ñun dañuy bokk loolu dafa leer dañuy bokk loolu dafa leer. février 2024 ambition candidat bi. waaw candidat la ci 2024 bon loolu ñu ngi ciy liggéey donc suñu cellule communication. ngay bàyyi xel bu baax parrainage pare nga. xam nga Malick. Sénégalais yi xam nañ la yaa ngi wër réew mi. ñun ba ñu commencé liggéey du tey dugg nañu ci région yi. liggéey fa def fa ay activités def fa animation def fa des propositions ak des accompagnements ci organisation yi fa nekk ci comité yi fa nekk ñun le concret la ñu wax te liggéey boobu boo ci nekkee sa xel dafay dal du loo xam ne ni parrainage bi yow di nga ci tiitam woon yooyu. très bien maa lay gërëm bu baax di la sant mu nekkoon Mohamed Sambou président du grand mouvement La Relève et membre de l'ordre des experts en crédit management en Angleterre mu nekkoon tey suñu gan si émission Kennu Askan Wi